dekk fa rek sénégalais ni ganar moy mauritanie moy mauritanie biñ démé waji am fa ay xarit am xaritami dañu am ben sen ben ndijay bu yor boutique xom dal nek ci ben business ñu tok réunion pour agresser sen ndijay ñi ay nar lañ ben sénégalais mo ci nek mais ki ngeen ni waji dekk mi biñ agresser sen ndijay tour beut bi waji dem faju jo par porte plainte ñu jappalé ñom ñep yobul len bu len jappé ñom ñep yobul len juger len tej len sen gouru do no mais ñamu andalon di xex jarbaati dañ len retirer ñamu andalon agressé ñamu andalon agressé ñamu andalon sen djay mo ngi won ci agression mo ngi won ci agression mom dañ ko arrêté yobbu ko tej ko ci boru frontière algérie ba même ñimu andalon té nga xamné waji agressé sen djay la ñon dañ len libérer mom doomu ñu tej ko ci bir kassoba la nek ni di wax ñaari élément la bi ci kaw xamna benen bi suubale dem mais bi ci kaw waji moy wax bi ci suuf yaayam ak papaam ñoy wax ñi ngi dekk mbacki deglu waji dama am ben problème fi ci Mauritanie man sénégalais la dafa am trois complices yu ma andalon donc trois complices yu ñun dañu japp ñun ñet ñep ne dañu agressé ben sunu ben plaignant lan ak ñom ñett lan ak man ñi ñent donc man rek ma ci sénégal ñom ñett ñep mauritanien lan mais donc ki ñu agressé ñun ci bopom am ak mom problème bi sen nijaay la ñom ci bopom ay jarbaatam lan donc biñu jafé nonu police japp ñu ñun ñep lan japp biñu jappé ñun ñep légui yobbu ñu prison ñun ñep ñu nek fofu plaignant bi daal di dem faju jitt parce que néna biñ ko agressé botam mom dafa touru légi bëtam dafa touru néna mom ci bopam donc bi mu démé mom mu faju ji ba ñew donc avant muy fay bi mu démé faju ji mom ci bopam lañu génné ñooñu trois yi ñepp lañu génné liberté provisoire avant muy faju ji ba ñew génné nañu liberté provisoire parce que mbokk lañ ak ki ñu amal problème bi man rek ma ci sénégal ñu génné leen ñom ñett liberté provisoire né jugement le jour du jugement bu plaignant bi ñewé danañ dañ ñew ñom bi mu demé faju ji ba ñew mom ci bopam légui ñu woñu jugement dem na tassé na fa plaignant bi ak avocat ak ñi ko ñi garanti won ñet ñoñu genn bi ma woyé ñu laaj ma ñu wo complice ci sen tour ñew ñu ñi leen garanti won daal di ñew taxaw légui ñu laaj leen ne leen yeen ñet ñi ñu jëlé won fi ci prison bi garanti leen anañu ñu wonal leen ñew ñu mais ñun ñoo ñew présentable fi bi ñu waxé lolu rek lan leen jëf ñom garde à vie donc légui ñun biñ ma woyé devant les barres ñu laaj avocat bi mu né ki ñom ñoma agressé ak sama ñetti jarbaat ñoma agressé on mi ñi ko jëf ci la bokk ak sama ñetti jarbaat mu né man limu bëgg ñu tej leen ngir dundu da la bëgg ñu tej leen parce que dañ ma agressé yaq sama bëtt donc ñom ñu sukkandiku ci jugement bobu mom limu bëgg ñu jëf ko ñu jëfal ko lolu ñom tribunal donc biñ ko jëfalé lolu man ñu tej ma donc dello ma prison ñi nga xamantene won ño garanti won ñoñu ci bopam ñu jëf leen garde à vie man ma ngi leen gis ñi ngi leen def garde à vie donc ba won ban yop ma prison man ñoñu bobol biñ ma jëlé yop ma prison ñoñu ñi ngi leen def garde à vie bobu la gëjë gisé ak ñoñ donc ma ngi bob ba légui ma ngi ci prison bi di vibrer lolu diko dundu légui ba appel wo ma bima appel woyé ñom ci bopam bima appel woyé ci bopam man ma dem appel plaignant bi dafa ñew momi dañ ko waat appel mu ñew bi mu ñewé mom ñew na ak avocat complicité yi ma andalon ñoñu appel encore aussi ñi leen garantie won encore aussi gisatuma leen fofu ma ngi leen gëjë gis depuis ci jugement bobu la leen gëjë gis même ñewuñu appel plaignant bi rek mo ñew ak man ak avocat donc bobu ba légui nak ma ngi dund lool ci prison ci dund lool ci prison bi diko dund ban jëlé ma ci prison bi ma nekkon accueil di yob mo nokshot biñu yobon nokshot donc bañu quitté waat bañu jëlé waat ñu nokshot daal di ñu yobbu benn région diggante moom ak nokshot 1200 km la mu ngi ci frontière algérie bi fofu man ma ngi dëkk Mbacké la dëkk maa ngi juddoo 1979 laa juddu fu laa juddoo fu laa yeroo maa ngi dala ñëw Mauritanie 2008 ba léegi te plaignant bi ñu amal problème mi ngi tudd Amadou Diamogal la tudd plaignant bi ñu amal problème Amadou la tudd donc nag bu fekkee ne yéen da ngeen ànd jaf yéen ñëpp donc yoon jaf ne yéen ñëpp ñu tëj leen mais donc du man kese maay nekk ci prison bi di vibrer ba léegi encore aussi donc affaire boobu daf ma jaaxal encore te plaignant bi déewul jëful dara déewul ci boppam plaignant bi ngi dund koy ñaan bu baax donc bu fekkoon ñun donc bu fekkee ñun ñëpp ñoo jëf ñun ñëpp lañ war a tëj.
ci yoon mais donc bo ba légui man rek may dund ci kasso bi ma ci vibrer encore aussi donc nak ma ngi ñaan ci ndibal ci problème bi dal ci sama kaw ndox bi dal ci sama kaw kudul am ndox nak kep amul lu yalla nat ci yewit koku lu am lu am lay doon mais donc ma ngi dal ñaan ci ndox bi dal numako dindele dal numako jappé pour dimbalé ma ci côté frontière de Algérie là mu ngi fofu modban li